المصطفى جسيم نواده سلام خطر مرضا كل بلد بمقامة مرضا بجبي ثقيل مثاله ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ba tey ñu ngi ci Kaolack nekk fi nga xam ne mooy Medina Baye jàkkaarloog maam Alaaji nuy nit ku yàlla baaxal koo xam ne ñëw nañ fi daaw fekk ko ñëwaat fi ren yàlla ñu yàlla fekk koy déwén ci barke Seydina Mohamed ñuy waajal li nga xam ne mooy guddi gàmmu bi bis bu tedd bis bu sell ginnaaw bu mu nuyoo rek ak mbokk internet di koy seetaan rawatina mbokk taalibe rek ñu daal di dugg tey ci waxtaan wi nga xam ne tey moom lañ nar a waxtaane ci Baye Niass nar a waxtaane li nga xam ne mooy guddi gàmmu rawatina njëriñul gàmmu maam Alaaji maa ngi lay nuyu. alhamdulillah aoudu billahi min ashaytani irajim bismillahi arrahmani irrahim allahuma salli ala sayidina muhammad ilbaati lima xuliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri ilxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim wa radia allahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wala hawla wala quwata illa billahi alali alazim yaa himmata cheikh uxdari lana bi hada almaxdari wa taatifi bi nadratin taati lana bi zafari alhamdulilah ñi ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di gërëm suñ sëriñ Mawlana cheikh al islam alhaaj Ibrahima Niass du nuyu mboolem ñi seetaan ci àddina bi waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñ xalifa cheikh Mouhamadul Mahi cheikh Ibrahima Niass du nuyu imaamul akbar cheikh Ahmed Tidiane Aline Cissé di nuyu cheikh Mouhamadul Amin Baba borom gàmm gi di nuyu naatiqu rasmi cheikh Mouhamadul Mahi Aline Cissé waaye di jagleel nuyoo ak ziyaare sama sëriñ Seydi Moulay cheikh Mouhamadul Aqib cheikh Ibrahim di nuyu mboolem njabooti cheikh Ibrahima Niass waaye di nuyu mboolem julliti àddina di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan site bi ñu ngi leen di nuyu fu ñu mën di ne ci seen tur ak seen jëmm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi nga nuyoo ñëpp ñoo xam ne ñi ngi ñuy seetaan tey dañuy waxtaane ki nga xam ne mooy Baye Niass tey boo ñu bëggee waxtaanal ci jëmm ju baax jooju jëmm ju tedd jooju sa maam ju tedd jooju lan nga ñuy wax. waaw alhamdulilahi rabbil alamin kan mooy Baye laaj la boo xam ne tontu ko dana jafe ndax moom dafa wax ne fa ma arrafa al ayaamu rib'i wa ma darat sumaati mustakantu ahmada qatina dafa wax ne fan yi ak bés yi xamuñ sama tur kañ bi ma dëkkee ak yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi fan yi xamuñ sama tur fa xamuñ tamit sama déngare fan laa dëkk man Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu moo tax woykati olofam boobu ñu koy wax Ibou Diouf def na ko ñeewu mag wi boobu ci biir xaafi ndaw lu tumuranke doxandem bi wax ma fuy sama kaan kon kooku xam ko dana jafe waaye buñ bëggee xam lenn dañuy dem ci Serigne Aliou Cissé nga xam ne moo doon xaadimam moo doon buntam mooy bëkk néegam mooy kaatibam nga xam ne Baye moo ko tuddee loolu yëpp ba ne aliyun xadimi xaazinu sirri kaatibi bi tazinil mathi qad ala kulla faiqi Aliou Cissé moom kawe na mooy suma bëkk néeg mooy sama liggéeykat mooy ki denc sama mboot te mooy taaral suma tagg yi buñ bëggee xam kan mooy Baye dañuy dellu ci moom dafa mel ni jamono dafa toogoon ñu laaj ko ne ko waaw Seyda Ali Cissé Seyda Ali Cissé moo jur imam Hassan Cissé moo jur imam bii nekk muy Cheikh Ahmed Tidiane moo jur Cheikh Mouhamadul Mahi ak ñeneen imam Mouhamad Cissé Cheikh Ousmane Cissé Cheikh Aboubacar Cissé demen Cheikh Bachir Cissé ñun ñëpp ay njabootam lañ ci njabootam lañ bokk Seyda Ali Cissé moom la Baye mayoon Seyda Fatimatu Zahra mel ni jamono dañoo toog laaj ko ne ko waaw Seyda Ali Cissé Baye Niass buñ la ko doon laaj man huwa Cheikh Ibrahim Niass kan mooy Cheikh Ibrahima mi ne huwa cheikhu bi jamii maratibihi mi ne mooy sëriñ ci bépp martaba boo xam ne sëriñ daf koy doonee sëriñ rek maanaam boo ñëwee ci Cheikh Ibrahima Niass da nga ko ñëw fekk ko sëriñi taalim la mooy sëriñi jàngalekat la ndax jàngal na ay nit ku gis xam-xamam ni mu tasaaroo ci àddina defar ay nit ba mu baax ba mu wax moom Cheikh Ibrahima Niass ne wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al iznu biduni wahmin jaam bii tudd Ibrahim
dox na ba dajeeg jëmmi xam-xam ji am ko ci xam-xamam boobu kon sëriñi taalim la ndax moo jàngal maam Serigne Mbaye moo jàngal Seyda Ali Si moo jàngal Sëñ Ousmane Ndiaye moo jàngal Cheikh Omar Touré moo jàngal Cheikh Ibra Fall moo jàngal ñu bëri ba ñenn ci waa Mauritanie moo leen jàngal ba waa Nigéria ba nangam xam-xamam tasaaroo na fépp fu nekk ci àddina kon moom sëriñi taalim la waaye sëriñi tarbiya la tamit ndax tarbiya na ay nit sóob leen ba seen digganteeg seen borom kiiraay gi fa nekkoon dañ na moo tax mi ne kafaytu sihaabi fi tariqi anaaha wa kulluhum bil jazbi naala munaaha walam yakun lil aqtaabi qabliya misla ma li zal abdin min faydin yaruqu sanaa wa ashkuru rabbi laysa sirriya aaqiran fa adharu atbaa'i uniila fanaa kon sëriñi tarbiya la waaye sëriñi tarqiya la gannaaw ba nga xamee ne jeexal na la ci pays ba nga àgg ba jeex takk ba àgg ci foo xam ne gisatoo dara ba nga xam ne gisatoo dara àgg ci jotuwaay boo xam ne dara nekkutu fa kooku mën na laa wàccewaat ba nga delloowaat ci xaqatul muhammadiyya kon li Seyda Aliou Cissé wax ne sëriñi cheikhu bi jamii maratibihi loolu dëgg la kooku mooy Cheikh Ibrahima yi ci lenn ci li ñu Seyda Aliou Cissé xamal mi ne cheikhu bi jamii maratibihi wa lisaani waqtihi mi ne moo doon làmmini jamonoom moo doon làmmini waxtoom ndax waxtoom dañ ko daan déglu bu xasaan ba wax Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bu xasaan ba wax rek moom jeex na ndax ñëpp ko daan déglu ndax xam-xam moo tax ñëpp di ko doon déglu kon wa lisaani waxti yi yàgg naa Sénégal yàgg naa am ay problème Baye radiyallahu anhu réglé ko yaa ngi dégg benn bandam mi ne Sénégal bañ bëggee def seen constitution bi bañ ko bëggee def ñun lañ oo biñ demee ñu waxtaan ba nga xam ne lépp loo xam ne teg nañ ko nga xam ne teg nañ ko ci mbiri réew mi ci li jëm ci mbiri code de la famille xam-xam boobu tey ku ko génnee ci shariatu ak ci alquran Cheikh Ibrahima Niass la te moo ci génnee Sénégal keroog génne na fa xam-xam bu bëree bëri wax ne góor nii lañ koy miraase wax ne jigéen nii lañ koy donnee wax ku takk benn jabar ak koo xam ne dem na ba signé ne benn jabar rek lay takk wax ko jabaram gannaaw gi mu demaat amaat beneen ñaari jabar mi ne loolu képp ku ko defee shariatu dal na sa kaw leeral yu bëree bëri ci mbiri code de la famille ba loolu Baay radiyallahu anhu moo ko rek kon moo lisaani waxti yi wa nuuru zamaani yi ne moo doon leeri jamonoom nga gis ne jamonoom leer la nee na zamaani saadun sama jamono man Cheikh Ibrahima Niass texe la ndax lu tax mu nekk texe dafa fekkoon jamono ji soxla lu bëri woon ci yàlla soxla woon yàlla ittewoo yàlla te booba lu bëri yàqu na moom Cheikh Ibrahima Niass mu feeñ gannaaw boo xamee ne ay baayam ngi dem ku nekk xam ne baay lim dund ak baayam bi fi nekkoon alxaaji Abdoulaye 22 ans la dund ak moom lim dund ak Seydi Hadji Malick kazalika na ko noonu lim dund ak Cheikh Ahmadou Bamba kazalika ñeneen ak ñeneen kon ba mu demee ba ay baayam laxasi dem moom ci la feeñ ci jamono mi ne zamani saadun sama jamono texe la ndax lim indi bàyyeekoo ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp ku ci jàpp topp ko dëgg-dëgg yow da nga texe ndax bàyyi dafa ne fa nahju sabili waadiun liman ihtada sama yoon wu jub bi maanaam leer na ci képp ku bëgg a jub bàyyi dafa jub jàngalekat la yarekat la fexe woon na ñëpp baax fexe woon na ñëpp di baax liñ xam ci moom ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu muy sëriñ la boo xam ne daal dëgg-dëgg su fekkee am na capacité bu ñu wax ne kii passé na sëriñ dañuy wax ne passé na sëriñ waaye ñim yar mooy sëriñ waaye moom lim doon moom mooy la ma tàmbali woon fa ma arrafa al ayaamu rabi summaati fa ma arrafa al ayaamu rabi wa ma darrat summaati musakantu ahmada qaatna mi ne bi ma dëkkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi man Cheikh Ibrahima kenn xamul sama tur kenn xamul sama déngre yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la dëkk ak yonent bi rek la nekk moom ku yaakaar ne yow la dëkk ak moom dëkkut ak yow yonent bi la dëkk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lekk na léppam ba dara moom Cheikh Ibrahima Niass deseetut ci moom daf ne tara kullu mafuuli bi fi'li muhammadin mi ne da nga gis ne sax sama jëf yëpp man bàyyi jëfi yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam
lépp loo gis mu koy jëf rek yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jëf. damay julli yonent bi moo doon julli, damay joxe asaka yonent bi yonent dafa baaxoon ci mbokkam damay baax sama mbokk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonkoon alquran dama fonk alquran. yonent bi dafa fonkoon pour defar nit dama fonk pour defar nit. ndax lépp loo gis ma koy def rek man Cheikh Ibrahima Niass bu ma laaj yonent bi laay rek jëfi yonent bi la. ci bayteem bu siiw boobu te ñun ñëpp xam ko wax na ne iza saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu. man Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bu yonent bi doxee ma dox topp ci kawam te bu taxawee maanaam dox daf may sori mooy bu tax yonent bi du taxaw ndax Baay wax na ne laxza bu nekk xaqiqatul muhammadi mi ngi def taraqit ci butunil butun maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fi jógee mu ko leeram it du fi jógee mu ko moo tax Cheikh Ibrahima Niass moom radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la roy moom la topp ba jeex ci moom na ba ne fa kulli mashghulun bi kulli muhammadin walam attaqi siwa wa ma niltu man sama lépp dafa soxla woo lépp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne nag jëmmam dem na ba jeex takk see takk ci jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba boo ko xoolee yow li ngay fàttaliku ci jëmmam ji moo yonent bi rek ngay fàttaliku bàyyi moom ku ko xool moom su fekkee yàlla def na sa xol te bu feex da nga xam ne kii jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy feeñoo nii muy bàyyi radiyallahu nga xam ne dundam yëpp lim daan sàkku mi ne mooy ngërmaane yonent bi wax na feneen ne riddal munhamina matlabi xiinama niltu ridaahu kaffat jamiu alladi rumtu ay waay bu ma amee ngërmaane yonent bi riddal munhamina matlabi ngërmaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man mooy sama càkkutee man Cheikh Ibrahima Niass ay bu ma ko amee ba làq ko lépp lu ma soxla woon ci àddina rek man am naa ko waaye yonent bi xool na ko ba ci yàgg ne ko yow gërëm naa la yow Cheikh Ibrahima Niass gërëm naa lépp loo defati rek yow gërëm naa no problème kooku nag moo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg yonent bi mu bëgg yonent jeex ci moom moo tax bu weer wi teroo weeru rabiul awal bu teroo dafay wax ne laaxa rabiu wa zaaxat anniyal kurabu wa haaja tazkaaru man alat lahu rutabu hibbil bashiru nadirul mustafa wa abu abil qalaiqi man zalat bihi riyabu kon loolu mbëggeelu yonent bi la mi ne moom problème bu mu mën a am rek bés bu weeru rabiul awal fenkee rek man Cheikh Ibrahima Niass sama njàqar yëpp dañ na sama njàqare nag bu dañee sama xol dafay jéqeeku may fàttaliku yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la bëgg ba léppam jaxasoo ci moom ba ne hawal Mustafa al Muxtaari qaalata mutmari wa kulli wa juz'i fa wa sirri wa mazhari ida daa dawul badri miltu li zikri wa adkuru fi kulli mar'an wa manzari loolu la wax nee na man cofeelu yonent bi salaam moo jaxasoo sama xol maanaam moo jaxasoo sama yàpp wi moo jaxasoo sama dem na feneen sax muy wax sax ne man matière bi ñu ma defaree sax ngeen yaakaar ne leen matière boobu sax mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jubbiltu bi hubbil hashimi wa in danat marabiu zahraftu kulla nasiji man matière bi ñu ma liggéeyee ba ma taxaw man Cheikh Ibrahima am ñaari tànk am ñaari loxo am bët matière boobu mbëggeelu yonent bi la sallallahu alayhi ndax koo xam ne bàyyam ci juddu ci yonent bi la nekkoon bëgg yonent bi jeex ci yonent bi ba léppam jaxasoo yonent bi kon kooku bu waxee ne jubbiltu bi hubbil hashimi dañ maa mooñaaleeg bëgg yonent bi wa in danat marabiu zahraftu kulla nasiji kooku noonu la bëggee woon yonent bi loolu moo tax nag bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bu gàmmu jotee daf koy feetal Baay radiyallahu anhu ni muy waajalee gàmmu loolu mooy comme niñ gis nii waa Medina di ko def xalifaam bu baax bi tey di ko def imaam di ko def ay doomam di ko def Cheikh Mouhamadou Lamine borom gàmmu gi di ko def bu weer wu teruwaan nga gis ko muy génn waxtu nekk di jàng mawlid di tagg yonent bi min qabliha tibta bi zilaali wa fi mustawdain haysu yuxtafal waraqu jàng ko ba mu jeex ba bu set gannaaw gee mu koy def comme niñ koy defee nii bu tisbaar gi jotee mu jàng hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ma nga rafet nag ma ngay sànni kaala ga ca gannaaw ma nga sol ak yére yu weex yi foo ko seen rek gis ko taaram bu rafet boobu nga xam ne dëgg-dëgg taar la boo xam ne yàlla moo ko jagleel ndax nee na sax moom taaram bi sax daf koo fitnaal waaw walaw absartu ma qad tadammanat min alxuzni zaati laftatantu bi manzari ay man bàyyi taar bi ma yàlla bindee bu mu fekkoon ne yàlla wan na ma taar bu ma bindee ma gis ko man Cheikh Ibrahima Niass ma gis taar boobu mu ne kon man sax daf may fitnaal mi ne kon sax man bàyyi taar boobu daf may fitnaal kon Baay Ñas radiyallahu taala anhu li mu wax noonu loolu dëgg la comme taar bi ko yàlla may ci gàmmu jotee mu jël ay nag joxe ko
ngir teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bési yonent bi ndaxte dundulee dafa baax joxe lekk dafa baax joxe ñam dana baax te loolu mën nga koo am ci gàmm lexal nit ku xiif benn tib nit xiif nga lexal ko benn tib rek moo gën nga tabax junne jumaa te gàmm ñaata tib la ci nit di lexale ñaata nit ngay jox nit mu naan ñaata nit nga ciy teral loolu yëpp nag yool boobu kenn xamul ni mu toll te loolu yëpp moo tax loolu dañ koy jëlee ci gàmm waaye dañ ciy jëlee tamit nga royee ci roy yu baax waaye dañ ciy jëlee tamit nga li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne tazaawaru loolu dafay feeñ ci gàmm ndax da ngay gis koo xam ne daanaka at rek nga koy gis waaye gàmm da ngeen dajee te liqaawul ahbaabi Cheikh Tidiane radiyallahu wax ne liqaawul ahbaabi xayrun min jamil awraadi wal azkaari maanaam soppi yi dajee mi ne moo gën dog yi ñuy def moo gën wirdo yi moo gën zikkar yi te da ngay gis gàmm képp koo xam ne gëjoon nga koo gis rek bu gàmm jotee ngi loolu yëpp ngëneelal gàmm la nga kon loolu bokk na ci ngëneelal gàmm loo xam ne gàmm dana ko def mooy koo gëjoon a gis nga gis ko waaye koo melo woon sax gàmm dana jot sax ngeen juboo koo xam ne sax déggaloon nga ko dara gàmm dana des ngeen juboo waaye gàmm dana ñëw fekk nit koo xam ne ku nit dana ñëw fekk mu nekk koo xam ne ku bon la baaxut waaye mën naa baaxee ci gàmm dafa am benn waaye boo xam ne bàyyi daf ñu ko doon nente ne ay ñetti nit lañ ñoo xam ne ay rëbboo ko maanaam ay agresseur lañ ñoom lu bon rek moo leen taxoon a jóg ñoom nuñ daan def mooy ku leen rombaan ci mbedd mi rek ñi kal la nangu sa alal dem benn bés ñu dégg benn kilifa goo xam ne mi ngi ci beneen dëkk di def gàmm di def ziyaare ñi ne nañ leen dem ci ziyaare bi bu ñu demee ñi ziyaare ñi ut fa luñ am ñi ut fa luñ am waaw sàcc fa daal luñ am ñi def loolu bi loolu amee ñi dem biñ demee nag ñu fekk sëriñ bi mi ngi toog ñu ñëw ne ko ñun de dañoo ñëw rek pour ziyaare si la te yàlla tax sëriñ bi ne fekk sëriñ ba amoon na benn doom ji jigéen joo xam ne dafa feebaroon feebaru baras feebar boo xam ne kenn mënu koo faj bi mu leen waxee luñ ko waxee loolu rek mu gaaw dem rayal leen benn gàtt toggal leen jox leen ñi lekk bañ lekkee ba pare mu ñu raxasu mu jël seen raxasit mi sang si doom ji nàndal ko ci ne ko ci barkeem ñii nga xam ne dañoo ñëw pour ziyaare si te yàlla rek tax yàlla mën na ko cee saafara bi mu ko nàndalee xale bi rek sang ko ci rek xale bi wér ci sensé rek mu dajale leen ne leen sant leen yàlla yéen ñi ñëwoon pour ziyaare si te yàlla tax de seen raxasit mi rek moo faj sama doom ñoom ñett ñoom ñuy xoolante ndax xam nañ li leen taxoon jóg ñoom ñett ñëpp ay agresseur la ñoon ñu waxtaan seen biir ne ñin nag xam nga nu ñu war a def nañ leen tuub rek dellu ci yàlla gannaaw yàlla suturaal nañu ba suñu raxasit mi moo tax kii doomam ju wér kon nañ leen tuub rek delluwaat ci yàlla ñi dem wax sëriñ bi ne ko ñin duñu woon ay ñu ñëw ziyaare ñin de kàccoor lañ sa agresseur waaye gannaaw yàllaa ñu suturaal ba suñu raxasit mi moo faj sa doom ji fi mu ne ñu ngi tuub ci yàlla fi mu ne yàlla nañu yàlla jéggal suñu bàkkaar tuub nañ ci yow jàpp ci yow xoolal kooku xoolal ñooñ lu leen noonu defee loolu nag ay junne nit ngay gis ñoo xam ne dëngoon nañ waaye bu ñëwee ci gàmm rek daneen baaxee ci loolu kon loolu njëriñal gàmm la loo xam ne dana feeñ moo tax Cheikh Ibrahima Niass bu jotee mu oo ñëpp ne leen ñëw leen ngeen gàmm si alima alal bahril muhiti wa tatruka sawaqi laa tuddi damaan liman shakka ñëw leen ci géej ak mambulaan yi mooy kan mooy yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ngeen bàyyi xond yi bu ngeen ñëwee ci yonent bi ndax xam nañ ne may yëpp ci yonent bi la nekk yàlla yonent bi rek la may yonent bi wax ne allahu mu'ti wa ana alxaasim yàlla mooy joxe waaye man maay séddle yàlla kenn rek la jox bàyyi ne na ba tey ñaareelu ko mooy yonentu yàlla Muhammad képp ku amati rek ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nga jëlee wallaahi ñu ngi sant bu baax di gërëm yaakaar naa ñi fi toog yëpp waxtaan am na solo trop xol yi sedd na waxtu wi xëy na xaw na la jàpp ndax am na ñeneen ñu lay xaar ñi ngi lay sant di la gërëm bu baax rek nga dénkaat rek mbokk taalibe rek ñu daal di koy tëjee waaw alhamdulilah beneen yoon ñi ngi sant yàlla bu baax di la gërëm yow soxna Khady Ndiaye di la gërëm bu baax macha allah di la ñaanal yàlla daaw ci waxtu wi ñëw nga fi ren tamit ñëw nga ànd ak ñun yàlla na yàlla fay leen site bu am doole la fii ci Sénégal ñëpp a koy seetaan xibaar yu wér ngeen di joxe képp koo xam ne déglu na leen rek jarul muy laajte wax ndax dëgg la am du dëgg ndax lépp lu ngeen di joxe da ngeen ko teg ci xam-xam bu wér bu leer kon ñu ngi leen di gërëm d'abord yéen njëkk di leen ñaanal yàlla yal na yàlla guddal seen fan yal na yàlla may leen wér yal na yàlla yàggal leen fi lépp lu ngeen bëgg di ko wut yal na leen ko yàlla defal waaye ñu ngi ñaanal xalifa bi Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahim ñaanal imaamul akbar Cheikh Mouhamadul Lamine ak Cheikh Mouhamadul Aqib ak mboolem njabooti baay ak mboolem julliti àddina waaye di ñaan Sénégal gi yal na fi yàlla def jàmm mboolem musiba yeeg balaa yi ñu dégg ci àddina yal na ko yàlla demee yal na yàlla demee mboolem musiba yi ak balaa yi
ci barke bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm lépp lu ñuy ragal rek yàlla buñ ko gis. ñu ngi ñaan yàlla gan yi yàlla na leen yàlla indi ci jàmm delloowaat leen ci jàmm lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu bi jaay rasulillah. ku nekk lay sa muraado xam nga ko yàlla na la ko yàlla defal ci zahir ak ci baatin. ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi sant ñëpp waaye ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla yokkul leen ay matériel lépp lu ngeen bëgg yàlla na leen ko yàlla defal. yàlla ngeen dem ba nekk mboolem télé yi ñuy dégg fii ci Sénégal yàlla ngeen dem ba raw leen yàlla mën na ko yàlla def ci barke yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke mboolem waliyu yàlla barke Cheikh Ahmed Tidiane barke Baye. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kullu amin wa antum bi xayrin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. هذا المصطفى جسيم نواده مرضا كل بلد بمقامة مرضا بجبي ثقيل مثاله